Abdou Karim Gueye yow mi kaas naan keroog jam ñaajo passation de service ba Ousmane Sonko bi mu génnee ci écran yi patriote yi dañ doon yuuxoo di tàccoo Sonko te président bi nekk fi yow dégg naa ca ña doon yuuxu nga bokk dégg naa ca ña doon tàcc nga bokk dégg naa ca ña doon yuuxu ak di tàcc Ousmane Sonko di tàcc Diomaye ca nga bokk. dégg naa la tamit ngay wax ay affaire passation de service ngay wax naan Diomaye bi muy waat dafa waroon a waat ci kaamil dafa war woon a takk caq boobu caq faramason xamala nangam Abdou Karim waate kaamil dafa ne ci constitution est-ce que Diomaye bu ko bëggoon conseil constitutionnel dinañ ko nangu est-ce que bu ko Diomaye bëggoon conseil constitutionnel dina ko nangu. beneen bi mooy caq boobu ngay wax nii caq boobu noonu du caqu faramason ordre national xaw ma lan di lion xaw ma lan da étoile xaw ma nuñ koy waxee doon am na turu am na étoile man bañ ma ne jàngal damaa bañoon moo tax dañu ni comprendre rek ay waay Karim ngir yàlla del gëstu balaa ngay génn da lay dugal ci ay erreur da lay indi ci ay erreur rek ngay dugg ci ay pëtax yoo xamante ni da ngay pëtaxal sa bopp te doo mën a génnaat. beneen bi mooy Ousmane Sonko mi nga ne ñun ay taalibeem lañu amuli militant ay taalibe la am yow ci taalibe yi nga bokkoon di da ngaa fàtte taalaloon nga fi sa Ousmane Sonko say loxo sëgg di ko ñaan di ko ñaan di ko taalal pour mu ñaanal la li mi sa sëriñ moo taxoon nga taalaloon ko di ko ñaan da ngaa génn rek xëy na da ngaa dem yàgg nga génnaat rek da ngaa gis beneen sëriñ xam naa jëlal Fatou Baye nii.